ay sénab na balagé dina no ni lamte ni ngir yalla ñu essa dina balagé mi fi balagé fi balagé limi def dafa laaj ne bëtu fum nekk ni ndax sa bu ñe école ba miri daanu boy gañ sen tank fi mo leen ñu commencé am problème lolo waral ne bëtu yeen ngi ni di ne bëtu yow mu no ngir bo respecté doomu adama yi dama war respecté doomu adama yi mo ñi ngi wax ni bo dañu nak balagé do ci ko xol barki sayidina muhammad te li ngay wax ni bo do bu yaa ci goor billahi bu yaa ci mo nokko la bo do do ni barki sayidina muhammad ñu ci yoyu ñu ci wara bay xasse bu ko xasse ñu ci yoyu yow wara bay xasse yow ñu balaga ñoko duma dal mo la dame na yow yow mo su geene ba yow balaga ñu xasse balaga da nga nan boy balaga da no daw dal mo la di la duma yu jago duma ni barki arkhon da jappa taxaba la te yusuf man ma xaw yaaga parce bobu yaaga sa ba ngay geume bax man la duma dal nako yusuf ki da nako to ñuy tam dekk yaa yaa ñaas bi dina ma wax geej way day da nak yusuf yow xam nga ko yeb geej way me do yow geej way lolu nak mo war salu bi salu bi ni lolu ko waral bi ma daane ñoo ci concerté mo ni bi ma daane sama premier wax ha ci micro ndigal far force dina bari ak mom la di wax foy bari wax yow jaar ko ci yow mel de ndax man ma ngi pour beugal ni ha armé nga daal armé da la soxla ya raw armé armé soxla armé soxla wamoko sax non armé soxla armé soxla billahi wallahi wa ta'ala soxla wamoko armé soxla man fi ma taxaw ak ndigal fi ma taxaw parce que ci baye jaale rek mom moy teugal ndigal diko arrangé parce que na bëre gara combat ba xam ken dina ñew djéjo lay dama zakop gara ba ma lañ bëre ñu zakop na bëre gara combat kéro ken ñew gara ba ma mom ya ya sa gaak ba bi de nga sa gaay ken ñew man ma jël combat bi ay ma andi lool o ma dara ki fa na ay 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 yegni sa loxo wa mo ngi dëkk la ñaga sé bo xam nga tax ñu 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 xam nga tax ñu da ñu gëmul ni man dama daal ah da ñoo rëjël ñu ñu dé mais la nga ñaga parce que yaalé wallo yaalé wallo ñu mais ñaga ki mu daay wallo ñu ñu do ko rabbi rek ñu boy sadio dama lay wax né la man bo déggé ñu lay ñax xam nga lutax man samay combat xawa soré parce que gaay man ki rek la gis mu ñëmé ma ki doong la gis sen nak wax deugul parce que alcorane ki rek la gis mu ñëmé ma yaay deg parce que wa ñaga parce que xamul may mu ñëw rek gis nga 15 jours la jël combat bi té wër na alcorane ci partir ñëw na mais dama lay wone la da bëgg ñaga mais ma dama lay wone la ah bu la wax ko xamé bo digi ñu nañ ñaga mudu anta bi ma woyé du mudu anta keneen ki moy gatt ki deug jëjëway moma wo fekk ma may nelaw dé mune ma combat rooms ak mbacké fay dafa yaq du no bëgg nga jappalé du ko bëré mané len indi len avance yo da do delo fa mu tuddi len la ni indi len avance parce que mon amu temps bu gis nga comme la 20e tafatine bi buñ ma ci won fekk ma sa beur jox ma combat bi ma jël lek mu jël bu mo yakkar li la wax ci bawol bawol bu yamo ko japp lo ragal xolal xolal ni amari yobbu yi amari yobbu wa geej wa xolal li yobbu na ko tay li tabay tagam sew na tabati man wala ne mom problème di nga ñew dimanche di nga ñew lamb ja wallahi rasim wallahi tabati na dama bet dimanche di nga ñew ma nga jaa tabati ba jeex man dimanche ay gante di nga ñew lamb intense dimanche di nga ñew lamb ja la 21 la wax moy dimanche rek jëlal li yow yi xéetu entraînement wala ci dama bëggoon la 21 di nga ñew pala gay ñu gënu entraînement yu mu entraîner yi wacc tank gis nga pol tank moy mbeur bala ge kaw rek la defal tankam yi tank yi amul dara pour nous nek ci école bala ge dessi mo xol xol dessi mo la fete ya ilim kero ci gudi la mo ne bala bi ba wala bi rek bala ge ba jourji mo ngay lag ko ci bu ak la 21 la 21 la 21 solo du wala bi rek bala ge ko duma ñaar yon dal la nga jëmat ci mom yaay wax li may tabatin du ko wax ba te de nelawul de yow di ay wax li way balagay du ko balagay balagay ñu ko balagay mu la bañ ñaar yoon wa balagay yow comme ça digal digal gis nga balagay bo amone ku melni man han bo amone ku melni man ratatat du wax mu ratatat ci top tam tafati buy dem han 5 personnes congé yo xamanteni dañuy taxaw ñu la xel mu ñepp mo nga baye wax mo xel mu ñepp xel mu ñepp ñagas ñagas xol ba la ñu ñaké parce que alcorane perm taxaw fol bu la wéso bara yi ni fi fi waxuma la fi sax de fi taxaw de fi sidi ye di genn non paramé ci balagay ama baray ama bi ni bu la jigeene ci dafa balagay paragay amu ñu taxaw ci balagay mais ñepp nenañ balagay di kat na pol non pol pol wa balagay dikut
Fit bi nek ci mom nek gaynde bu li nek xaver me yow mala man yow yow sa fi da dem bi nawtal nañ la bi yag yow ñu rasul ak yoy nopel yow mi wax da nga wara pesse gemay yow sa fit bi dem la bi yag ñu wara nopel amofa sax yow ba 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 ki rek yofal fit ak ki amel la gros ni ngeen ma def wa parcel ni ngeen ma def ni la def wa parcel ba la ngay def yow dis me ko ni ngeen ma def la def wa ah ah ki ni ma def non la def wa parcel non la defa parcel parcel o mo fa defet bi man ba la man do ko la ñinga soxeko mu jik ma lo nono ba mu jere non lool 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 bi wa leg yow c'est que fenn la xamé na xam nga bi ma waxar fenn la xamé na xam ngeen sama sarax mo koy ngeen jox ma ci sa dem yow legi wulli gaay ne nañ tafati na fay gaaw mer da fay énervé non lool mom dem rek deug nga manako bu dimanche gi tafati mais kuy mer la peul nako waxal ben senga di gem beul dañu xam wala waxal ñeu da xol balaga gis dakké alcorane ni mo demi tres ya waxa ci micro bi ay nagas mi mo nakare waxtanam xam nga ñan la balaga di nax ñi ko gisul wa ñi di ko gis balaga ñu ko tres du ko balaga di dem mo daw gën sang ma xam stratégie lay tek mu ñu am gëdda mo do trois rawut bimu yëkëti poté ni ta wañu dafa xam ni ni amul ben da nga yëkëti di ma sori ni pon di ma sori wut da go mi ne oh ma sori xam ma la ko sa tay lay jël dans quoi da la ni ta ba ni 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 ha wa ñu fekk ko fa ay gop xam ñen la jax xam xam nan la jax wala len de papa ñaata million la def ci loxoy ta fa ni ba lay ko tay non eh yow gëna ci débat yo dugg pa bi lim yobale bari do de ñing fi pa bi lim yobale ñu lay jël ñing fi da la japp yow da la japp nga yak sa bop waaw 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 da la japp da la japp da la dépasser def da nga japp sa yak tu rew ha billahi wallahi isad billahi day du ko japp yak tu rew waaw lol madam balak rek beug te yusu gaay rek ma yoy fi ma do beug neexal rek di wax luma neex wa xam nga ne yusu mu ko ni wax na bandi ni rek luma neex rek lutax muy bari yow da la japp da la japp ne yow nda wala sa xel mi naw da nga nekk ci lamb ay te boy bëre ñambal billahi wallahi da la yak man de ñambal xawmu nu may def ba ma ngi direct de nun may dimbulé ci ñambal rek boursine la boursine bu bon ay wala la luma boursine yaang ci ligne bi da ngay nane bo gol nane allo ba boursine quoi ah na la lay ciowle ba ta ba tan ba lay ndigal neena tafatin balagay moy ciowle tafatin na mon baye balagay eh waxo deug re bursin ndax bañ do la ñamalo do balagay do dubala dal waxo deug yeen baye ñe wax wax yeen lu tax ci dubbe ko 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 Demulen mo boy wa waxal tafatin du morom balagay wa li sen wax de ci lan ñaanu li ko tafatin lu mu yor ci doole ak état ak li doole pour dem douze dañu demulen taxaw fi di xassmaru bawali 100% yu deggu tafatin lañu andal lañu may jamm mom
amalan moy wax ji tafatin lam de lan la wara def arbitre ne prime mu dox ci kaw bala gay gene ko lam gene ko stade bi gene ko lam ci gene ko stade bi mu gene ko stade bi dund lu ne yop ko fan dug fure gene ko stade bi sani ko ginaaw geejo ay wala bir pikine sani ko ginaaw geejo ay wala pikine waaw wa neneñ bo neneñ tafatin dafa ragal bala gay lo yo ter bi nak dafa op waaw ter bi nak modul yoon bourse neena ter bi dafa upp ter bi dafa dama de ko jox ter bo mo neena ñegas ak wul neena conseil lu togo ban ter même bu dé conseil la la wax nit ñi duñu gissé fofu nit ñi duñu gissé fofu doomu adamay duñu gissé fofu ñi nga xamné ñoo chatam la manam balle da ko dominé ci signature nga bëggoon dara non signature bi ba tafa mon moko dominé won mais bi kéro tafa balle li liko tafa may dafa bari te du yoon ah tafa lim ko may dafa bari lolu lamb ji gëna waru ko may dara ah waru ko may tal fa dara ay ne bu ne ben da ko war ne ko fuk ak juroom loloy lamb ji bu ne ko ben mu ne ko fuk waaw parce que lamb je sourba itam loolu la wara break mom legui balla bimu ko ne bi ngay ñew estat da nga tegle ay yere fofu lan mo nekkon tontu tafatin loolu lan mo seyon man la concerné ah loolu la ko waron tontu waay loolu ko ñu ay dama tegle won yere ak yoy non ko jëmal yi wala ay jaxalu bay fa la loolu man la concerné dama tegle won yere ak tegle wuma ko man la concerné mais du sa problème yaw waaw D'accord. Aïe, t'as bourse. Merci beaucoup. Bourse, mon n'y connu. Mais mon, n'a pas de l'aide. Guédé, ouais, à qui il est bon. Compte à victoire. Dans le nom 50 victoires, il y a deux. Mais non, t'as fait une tire bim d'yok balle. Parce que moi, t'as fait une balle. Paul, mais c'est la 2013. D'accord. Il fait que vous, il fait que vous, 2013. Mais nous sommes là, comme nous l'avons. T'as fait une première tire, balle de tout, tu sors. Tafatin de gona ko di ci takale bu suñu jugul ma dal la lamb ji dem muy gëna fébul di gëna bay ba yaag ma balla xamétuma la wax di ni ak ditit non la démé même chose premier initiative mu ñaan tafati abdou jambar ba gi dem gi na commencé na nek mous mousour ba ginar lay won tafati bi jaxaw gay la la ibbi be dañu xol balla gay nawlem la moromum la ragal ba li wuli wax ni légui légui dama ko nang xam la dama ko nang li xolu ko ni Qu'est-ce que tu as dit? Keul magga fekk da ka dou dal bou sin ni ñaan da ka dou dal dou dou pouy dou dal balla ngay duma tafatin dal waaw ekiri bol ka do dess wulli mi sama waji sadi da ka douro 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 yi bëgg demu dal wulli tay da nga sédi de lan la kon kan yu ma sa ko xam nga ban xam nga tay da nga éviter nak samay xarit xam nga man ma fi xarit amu fi le dañuy waxtaan ci lamb ñaari xarit do xam ndax am nañu commencé wax naan dañu commencé tit say mbir parce que nang wo rek ñoo tok do nay jamm ko wax am do wa bo tax nak liñu jaar day det ñu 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 non non daalir ma lay wa yeeso la way ñu ma ba ko li ba mu ni ma ko jaay ma ngi wulubi da ko wax ben babu ñagas ndax lu faral nit ko dépassé mais ko bi ni ki ñu wax na tondo ko ki boko tay mi ngi dem ak respect la wuli di demé la ko légui am sama digël ñu liñu jaar la mo kuma gi yeen ay respect ñu jaar la tay ma tax bu tax légui wulé dañuy ñew ci cobra ba bari xana cobra ko sa yaram de ci tan cobra mom wo mi tek mo nek wa tek ma mak liou jall fi man nokko ah waaw mais ni de ni de ban al xam man pel ni sama
ndigal ak dama na xawrus non ñi waxo ak ñom mais ñi da nga may tegal fi manay ko ak balagay wa mais ci balal ñu atafati ñi da bon tegon mais man mais limu wax ci balagay xam nga tay duma man dama bëgg tafatine dal mbeur bi duma ko duma saltel victoire tafati elek dama bëgg balagay entraîneur na wax ba taxaw tafati ñew dan ko am boy motam may la balagay bu tafatine di dal moy gëna bax balagay bi do break ñom boy ñi ak ñooñu parce que tay damay bañ tafati dan ko ñu la dafa febar ak da blessé ak dama bëgg yeen ngeen balagay antenne na bo taxaw bu am doole ñepp bu suma ko ñepp ne balagay mi tay mbeur bi la tafati dan ko ñu xam nak merci lool la bëgg nak te barke mohammed wax na ko fek ñu na tek lu ne balagay de man bok xawma nak gisuma fuma dan tafati wa gisoko met nako dan nak seigne touba du doole du fit billahi balagay tafati kep ci geew ni abi soufle di nga xamne tafati nako gëna crise pouf amna benen action bo xamne comme ça balagay ar bo waxe mu ne tafati ñi ay avertissement nga len dané ñi ay ki nga len dané fofu dama ci bëgg léral quoi xam nga luma fi léral fofu boy ñaan bobu ñu ngi wara bëré 15 ñom ñaar ñaari 15 muy 30 xam nga ñaata minute lako tafati duma genn ko 5 fois 13 minutes mbitaw nu sax lamb ji jeex lool masna am ci histoire la deglul ma ñew lool masna am ci histoire la wa yegal le han amna ci wa bombardier tafati du ko dur ba nam ko ci loxom nang yaay leg yaay leg bam ma ñew ba nam ko ci loxom temps bi jeexut akan ñaar ñu la fi def lool elton do ko dur ba jël ko nang ko ci loxom temps bi jeexut may ma ñew ndigal do mbay ma ñew ba yuma temps bi jeexut amul benn bu ci temps bi jeex mom giri mer do temps bi dafa jeex tak mais combat bop en jeu dedet giri bu do balagay action ci action temps bi da jeex tak xex bele ba tax dafa di na amul kenn ko ci xamanteni ni temps bi jeex ñi ngi li ñe balagay mo la dakk yaay dem bombardier ya ko dakk bu fouf ñaar yoon la daan daan ala de dakk ba waaw ñaar yoon la daan bo sañu mu dakk la bo ya la daan ñaar yoon kon noko dakk bu noko dakk ba ya kan la daan bo sañu ba tabari ko daan do balagay tabari wa balagay da ko japp ci am am ba galay ma yi bayen ni ma sen bop yi ya la da ko japp ci galay walu xol mais la bu agala ñu andu no billahi da ko japp ci galay jalas la mo xol ko japp ci galay te combat bi lolu ci yakar de du entraînement wi de waye nako leer le lawon wonni na deug nga théâtre bob lawon wonni na ay lawon wonni na bal fim jaaro dafa jaara billahi wallahi am fen fum jaar